yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallama wax nañu ci xadis boo xamante ne abdullah ibnu amr radiallahu anhu moo ñu ko nettali mu nekk xadis bu am solo lool. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne addunya mataa wa xayru mataa'iha almar'atu alxasana. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne xam leen ne adduna bi lépp ay xéewalu tàqamtiku la, lu ñuy tàqamtikoo la rek. mu ne bi gën a baax ci yi ñuy tàqamtikoo nag mooy soxna su baax, jigéen ju baax, maanaam koo xamante ne mooy sa soxna mooy sa jabar te fekk ku baax la. wax ji nag dafay làmb vice versa, mooy même ci jigéen ñi tamit li gën a neex ci li ñuy tàqamtikoo ci kaw suuf mooy borom kër bu baax. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ngi encouragé góor ñëpp ne bu ngeen di ut soxna tànn leen ku baax. mag ñi nag dañuy wax ne en général fi ñuy xamee jigéen ju baax dafay nekk ci ay waajuram, ndax ndox du bàyyi yoonam. waaye ànd ak loolu chance la, lu ñuy ñaan yàlla la tabaraka wa taala. moo tax dafa bëri woon ci ñaanu saalixiina yi, ñaanu yenent yi, buñ doon ñaan yàlla dañuy ñaan yàlla may leen soxna yu baax ak njaboot gu barkeel. bokk na ci ñaan bu am solo lool, même bu fekkee ne amagoo soxna wala amagoo borom kër, yow war nga soxla woo di ñaan yàlla boole la ku baax. boo ko amee ba pare tamit bu baaxee fa lillahi alhamdu, bu baaxul continuel di ñaan yàlla ci mbaaxam mën na wëlbati ku ko neex. yàlla wax na ci alquran ne man maay jubal ku ma neex, man maay égaare ku ma neex tabaraka wa taala. waaye am na ci bu ñëw ci alquran mooy rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. li muy firi mooy yow yàlla may ñu ci suñu soxna yi ak ci suñu njaboot yi luy bégal suñu xol. qurrata a'yun mooy luy bégal xol, te waj'alna lilmuttaqina imama mooy toujours rek def ñu ñuy bokk ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo gën a ragal yàlla. lii ñaan la bu am solo, nañ koy ñaan. ma répété waat, rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. képp ku yàlla may àndandoo bu baax, moo xam soxna la wala borom kër, dafa mel ni may na la xéewalu àdduna ak li ci biir. yàlla nañ ko yàlla wërsëgal ñu tamit njaboot yu barkeel yoo xamante ne ndam la ñuy nekk ñe lislaam bi jaahi rasulillahi inda allah. ñun dañuy joxe ay cours en ligne, fu nit ki mënti nekk ci àdduna bi yëpp mën nañoo contacter incha allah. képp koo xam ne intéressé na la mën nga ñoo envoyer message ci numéro bii ni par WhatsApp. appel yi day xaw a jafe pour ñu jël ko. ci ñuy préciser que ni cours yooyu noonu c'est payant.